acca salaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan visite bi di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey ji nag ñu ngi fii parcelle comme ni ñu koy defee cas bu mu ñu woowee rek dañuy am mbégte ak kontaante saa bu ñuy dem di seeti ki nga xamante ni moom moo ñu woo ndax ni ñu koy waxee saa su nekk ñun waa wasaare seen mbégte mooy suñu yitte waaye seen nakar mooy suñu nakar ba tax tey suñu yaay ji nga xamante ni moom moo ñu woowee kaawam ñoo fekk si ko fii si Parcelles Assainies ginnaaw ba ñu ko nuyoo rek dañu koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di wasaare bu ko defee ñu daal di xoos dugg si waxtaan bi mama ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay yàlla yeggale fi si nuyoo bi. tur bi naka la. Ndey Kumba. mama Ndey Kumba tey nga woowee ñu ci cas bi nga xamante ni mooy say kaawu doom ak jafe-jafe yi nga xamante ni jamono yi yaa ngi koy dund mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi naka la demee exactement. man damay jékki-jékki rek kenn feebar mooy faj ba sonn toogaat ay at keneen feebar may faj bay sonn sama papaay doom nekk fi dafa tukki ba mu demee ba tey ëpp na fukki at ak juróom-ñett ñibbi seegul ba tey ñu feebar lu nekk ñàkk naa ko nag amatuma dërëm ku ma dimbali rek laa bëgg si ñoom ndax sonn naa trop te ñoom tamit yàgg na si coono bi yàgg na si ñoom may wut rek ku ma jàppale rek te yàlla tax. d'accord mën nga ñu ñëwalaatal pour ñoom ban genre feebar la ñuy feebar ni luy jékki-jékki rek feebar boo xam ne damay dem hôpital ñu ne gisuñu feebar ma dem fu ne ñu ne gisuñu feebar yi nag yàlla rek moom moo xam sëriñ si daal laa bëggoon ñu jàppale ma ñaanal ma waaw xëy na façon boobu la façon feebar boobu la ay liggéey yu bon waaw lañ leen def waaw. d'accord ku jigéen ki moom fan la jëlee li nga xamante ni moo di feebaram ak feebar bi kañ la ko dal. moom di daa jékki-jékki rek. feebar xaw ma fu mu ko jëlee xaw ma fan la ko jëlee daal jékki-jékki rek feebar ndax am na ko doon bëgg pour takk ko am koy bëgg pour takk ko daal boobu dara jotu ko fi diggante boobu daal la feebar ba xamatul fan la nekk waaw. ko bëggoon takk moom. mu ngi Europe dafa dem takk jabaru tubaab ndax surtout Cheikh dafa la bañ ko waxee daf leen saaga ndey. moom daf leen a saaga ndey pour lan wala waxu leen dara. waxu leen dara ñoom la wax. waaw mbokkam yi ko wax nga takk tubaab. ndax kii la bëggoon a takk atte ko ñàkkal kii feebar nekkatul nit waaw mu bàyyi keetu bu jabaram wusinee ñu war a ngénte mardi mercredi daw na dugg si àll bi. mooy ku góor gi. moom tamit feebaru xel la yoon. coono boobu laa nekkee boobu ba tey tollu ma woon nii ay coono boobu rek laa nekk daw naa ba sonn lu yaas bi ma dëkk nii ñu ngi may waaj andil huissier waaw pour ma génn fii ku ma mën a dimbale rek jàppale ma te yàlla tax sonn naa jaaxle naa nit ñi duñ seeti kenn léegi da ngay bokk dëkk si dëkk bi fekk ne yoruloo xaalis say mbokk si seen bopp ñoom sax dootuñu la seet ñu ne sax toppatoo te dañ ma daan seet di ma toppatoo waaye léegi gisatuma kenn man kese ak samay doom yi feebar yi rek may kundu gi ak ñoom gisatuma kenn kese. sa mbokk yi ñoom fan lañ nekk. ñu ngi Dakar gii déedéet ndax yoruma ñaar dërëm kenn du ko seet ñu Dakar gii di ma dégg. li nga xamante ni amul feebaru xel amul dara nit ñi dañu ko doon seet si say mbokk. ñu ma doon seet si. waaw man dañ ma daan seet boobu temps maa ngi sama papay doom yi boobu demagul tukkeegul dañ ma doon seet guddi bëccëg suba ngoon may seetanteeg ñoom waaye depuis ma nekk ci tolof yi gisatuma kenn. ku dul sama mag bu góor kese moom laay gis di jokkalanteeg moom may yónnee di ma may kese jeex na waaye kii gisatuma kenn déggatuma kenn billaay wallaay tale man maay dem di leen seeti duñ may wan kanam yoo xam ne sax dootuma bëgg a demati damay rus ma toog. da nga leen di seeti ñu lay ñàkkal kersa wala ñu lay wax loo xam ne du la neex. waaw kay moo tax ba ma rus toog dematuma waaw. d'accord ku góor ki avant moo feebar moom lan la doon liggéey ci lan la doon yëngu. ma doon jàng école. bi mu bàyyee école mu nekk port di fa liggéey kii dafa doon liggéey Ousmane. mool bi di ma jox xaalis bu weex tal jékki-jékki rek moom tamit feebar ba fii may wax ak yow ëpp na 15 ans léegi de mu ci ñàkkul nag amul ku jigéen ket noonu yére yu baax yu may sol moom ma ko jëndaloon jékki-jékki moom tamit feebar ba fii may wax ak yow. moom ku góor ki Ousmane feebar bi naka la manifesté woo rek ci moom.
di jékki-jékki di waxtu daw dem sotte ko ndox daw ñëwaat daw sotte ko ndox daw ñëwaat noonu rek la ma ne doon manifesté woo. mais lépp jour bi nga xamante ni moom lay ngénte doomam bu jigéen la ko dal. yëpp jour bi ngénte doom bu jigéen la ko dal waaw. ok waaw di daw noonu. d'accord bi nga demee ci sëriñ yi lan lañ la wax ne loolu lañ ko def wala. waaye na ma yàlla baal te jégal ma sëriñ yi moom fi mu nekk su ma doon dem di faju ci bundu laay dem mais sëriñu Dakar ñàkk naa ci xaalis weex tal ba Fatick fi nga xamante ni bu lay yóbbu boo koy faj danga koy jox xaalis weex tal moom tam ñàkk naa foofu xaalis natt laa teggi 400 000 dem Fatick waaw ba léegi moo ngi nii bundu daal lañ ma yaakaar laa yaakaar bundu. d'accord moom Ousmane ana doomam jooju nga xam ne moom la doon génte rek avant feebar bi di ko dal. mi ngi cité waaye mi ngi waaw ay day wàcc dem kër yaayam waaw. d'accord mu ngi fii ñëw di ko seet si. lan moo tax loolu. daf ma laaj feebar bi ma wax ko ma rëcc ko rëccu naa ko trop. lan nga ko wax ba foor koo rëccu. li ma ko wax kay dama ko rëccu bilaay dama ko wax ni ko sa papa dafa feebar mu ne ma sa papa man ko sa papa dafa feebar sama maam moo ko def nii rëccu naa ko ñëwatu fi. ñëwatu seet si papa. dafa mer ci loolu nga waxoon. waaw mais man dinaa ko jëli. dama juumoon bi ma ko koy wax xaw ma woon dina ko naqari. d'accord yaa booy naka ngay dundee situation yi actuellement. situation yi naka nga koy dundee. metti rek ne tous da ngay daw loo faraatu ñëw lekk naan lu yaa si manqué juróom weer ñu naan ma dañ may indi huissier waaw. bu la génnee amoo jamono yi foo dem. amu foo dem ne tous amu foo dem maa ngi jaaxle nii laa nekk gis nga si man ni ma mel. ama doom bu góor enseignant la su weddee dafa yor jabaram Touba su weddee mu yónnee ma ay 25 000. keneen ku jigéen ki mooy liggéey mooy jaar. waaw. ñaar ñi mënatuñu liggéey fi mu nekk nii. mënuñu liggéey. d'accord gis nañu néeg bi benn néeg la te yor nga ñetti doom comme ni ma ko mën a waxee ñaar yu góor ak kenn ku góor ak ñaar yu jigéen ñoom ñëpp ci biir néeg bi la ñuy nekk ak yow. waaw kii la ñaar ku góor ki am na ko dafa jàngi am na keneen élage. élage waaw dafa jàngi. ñaari jigéen waaw. ñoom ñeent ñëpp ci néeg bi la ñuy fanaan. ak man wallahi ñëpp ñooy fanaan ci benn néeg bi. néeg bi tamit moom nga def waañ fi ngay toogee fi ngay defee lépp. fi laay defee lépp kii togg nangul togg si biti. d'accord jamono yi est-ce que yenn saa yi doo toog ba am loo war a jox njaboot ji wala lenn loo xam ne war nga leen koo jox mu manqué ci yow. manqué day manqué dene tous damay jóg rek dem si nit ñi taaba ndax li ngay jaay doo ci mën am lekk ak naan am lekk ak naan. lan ngay liggéey yow. maa ngi taaba damay jënd ay yu sew di ko jaayaatu nii rek. gis nañu yow tamit sa wérgu yaram dafa mel ni demeewul noonu. mel ni dama feebar boobu tey dama feebar tension la bi ma demee hôpital kii yaa ngi ci Maam Jaara ñu dama am tension am kii sur tension laa am ak lo booy xalaat xam nu mu tudd. waaw kay jërëjëf ñu dama am stress. waaw loolu la tension bi lañ ma ay garab yi jënd naa yëpp ba mu naan ko nii ba mu jeex waaye taxul mu wàcc. mais Ousmane moom du defee dara moom day toog rek jàpp njàmbur. dara xanaa moom bu faraatoon nii léegi mu andi ko. waaw du def kenn liggéey jamono yi fi mu nekk ni liggéeyagul ndax amoon na maçon waaye bu ñu ko woowee rek mu dem liggéey waaye temps yi liggéeyul. feebar bi day jékki-jékki rek daaneel ko. waaw day jékki-jékki rek daaneel ko. tey bu fekkoon bëgg nga askan bi ñoom ngir ñu jàpp ci li nga xamante ni moo la dal parce que mbir yi doy na waar gis nañu ci waañ fi nga xamante ni moo di néeg bi fi ngay toggee am ñeenti bant aussi ñaar yu góor ak benn bu jigéen nga bokk ak ñoom li nga xamante ni moo di néeg bi tey boo bëggoon ñu jàppale la ci ban côté rek lañ lay jàppale. jàppale ba ci xale yi ñu faju rek seen feebar yi jàppale ba fu ma dëkk ak sama njaboot gi ak lu may lekk ak lu may naan ak sama njaboot gi ndax sonn naa trop fi coono yam. billaay wallaay taala sonn naa trop dama dund bi moom damay dund nii rek mais dama sonn waaw. gisoo benn mbokk aussi kenn ku la jege. gisu ma kenn ku ma jege dama benn mag rek laa am ay tax mu envoyé ma 5 000 10 000 waaw ay gisuma kenn ku ma dimbali.
d'accord ñu ngi lay jaajëfal maman tey boo amoon kàddu yoo xam ne moom ngay tàggutoo yan kàddu lay doon ci côté tamit sëriñ yi nga xam ne ñoom yàlla may na leen xam-xam tuuti. ok sëriñ yi nga xam ne yàlla may na leen xam-xam tuuti suñu mënee jàppale ñu jàppale ma te yàlla tax dem naa fu ne def naa lu ne dem naa ba yoratuma dara dem naa ba génne samay takkaay yëpp jaay naa ko ba mu jeex lekk ak naan yëpp jaay naa ko samay natt yëpp teggi naa ko joxe naa ko si sëriñ ku ma mën a dimbale nag sëriñ bu mën a jàppale nga jàppale ma te yàlla tax sonn naa trop. moom amul kenn koo xam ne daf la tëkku wala koo xam ne dafa la jàppal en wala koo xam ne da nga histoire ak moom. man de nee na tuuti sama ñii seen papa moo nekk sama premier jëkkër sama xaritu benn bakkan bu ma doon àndal moo ma andil ginaar ma lekk ba suur nekkate mu ne ma in ma attaaya ma teewal ko pour ma attaaya mu dëddale ma ak seen papa di xeex ak man ba noonu laa tàggoog moom xaritu benn bakkan xarit moo ma rey sama jëkkër bii dem deuxième jëkkër bi sama xarit moo ko naawtal sama xarit moo ko naawtal mu dem. ala sa xarit boobu. mi ngi fii te dama ko tuddee doom may ko doom bi. moom sa xarit bi. waaw xarit bu jigéen la. bu jigéen la tuddee ko doom may ko doom bi mu naawtal sama jëkkër yàgguma ko xam de sama dëkkandoo bu baax mooy dem andi dem di seetlu mu ne ma ne kaay seetlu ba ne ko man du may seetlu man ma kaay rek mu seetal la ndekete moom xam na ma dem kooku seetal ma ni ma yow sa premier jëkkër dañ ko naawtal sa deuxième jëkkër bi dañ ko naawtal ma ne ko waaw dañ ko naawtal mu ne ma waaw wax dafa jékki-jékki da dem te muy dem jox na la xaalis ma ko jox na ma 700 000 ni ma maa ngi ñëw soriwu ma gisaatuma ko maa ngi koy dégg côté Mauritanie laa koy dégg waaw waatu man gisatuma ko déggatuma ko. sa xarit boobu xanaa da ngeen amoon problème yéen ñaar. mosuñu am benn problème ñoom ñëpp mosuma am ñoom problème ñoom ñooy xool seen kii rek seen bañ rek ñu bañ ma mais mosuma am ñoom benn problème. maanaam moom nga doon àndal mu nekk sa meilleur ami waaye moom moo la di daleeg sa borom kër naawtal sa borom kër tamit. waaw kenn ki moo naawtal sama borom kër di sëy ak sama papay doom yi ñu ngi sëy. kenn ki sa benn xarit moo naawtal sa borom kër. mu dem ma am yàlla may ma beneen jëkkër sama beneen xarit naawtal ko mu dem kii nag ki ma dëddale ak moom kooku moom mi ngi sëy ak moom jur ak moom ay doom yu mag. maanaam ñaari xarit ñoo la def jëf ju ñaaw. barki téere kam ni yàlla ay dox na suma jot ak ñoom déedéet xanaa ñaan ak soxor rek ante yàlla baax na. d'accord maman mbir yi fu mu nekk nii doy na waar kenn xamatul ki nga xamante ni moom nga wala wuulu parce que bu dee ñaari xaritam ñoom ñoo ko def nii kenn ki moo ko diddale ak borom këram keneen ki naawtal borom këram ba pare teg ci di sëy ak moom maman tey lan ngay wax ci li nga xamante ni moom lan man sax xawmatuma lan laa war a wax fi mu nekk nii ndax fi mbir yi kenn xamul ki ngay wóolu wala ki ngay wax say secret bu fekkee moom ay xaritam ñoo ko jëf-jëf ju ñaaw ji kenn xamul fi ngay yuuxu jëmalee ko fa sa gémmiñ. ok maa ngi nii toog man kese di kundung ak samay doom amatuma kenn déggatuma si kenn man maa. sa borom kër daa nekkoon borom alal. waaw bu ñëwoon moom moo ko def moom moo doon jox xaalis seen kanam. moom da la doon jox xaalis seen kanam. waaw. ñoom kon tañ dañ la tegoon bët. waaw kay jërëjëf. maman ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw yàlla yeggale seen teraanga. ngeen bëgg a yegg yàlla leen fa yàlla yeggal ngeen di jàppale nit ñi yàlla leen yàlla jàppale nu ko raw ci barke Nabil Mustafa ak Cheikh Khadim. doon na loo xamante ne ni lu metti la ba tax ñu ngi ciy woo ñi nga xamante ni yàlla def na leen jotal na leen mën a may li nga xamante ni moo di xam-xam ñu mën a jàppale ñaari doomam yi kenn ki góor la kenn ki jigéen la ngir ñu mën a faju mën a delluwaat ci ay yitte parce que moom suñu yaay ji mag la waaye néeg bi nga xamante ni fi la dëkk moom la dëkk ak ñeenti bantam ba pare néeg bi fi lay toogee te dégg ngeen ko si biir waxam indil nañ ko këyit ngir mu génn ci li nga xamante ni moo di néeg bi nga xam ne fi la nekk du sutul gisatul kenn ci ay mbokkam ay xaritam teg ko li nga xamante ni loolu la nekkee kon ñuy ñaan rek képp koo xam ne gis nga vidéo bi nga jàppale suñu yaay ji si dëkkuwaay waaye jàppale ko ci faj doomam yi waaye tamit nga jàppale ko ci loo xamante ni njabootam dinañ ci mën a dund ndax amul fenn foo xam ne mën na fa sukkandiku ñu ngi siy woo ñëpp rek
dinañu def numéro ci bande d'écran bi wala képp koo xam ne woo nga ñu bëgg ko jàppale rek ñun dinañ la jox numéro suñu yaay ji wala numéro doomam bu jigéen nga mën ko woo ngir nga mën koo jàppale bu baax a baax yaay ñu ngi lay jaajëfal tey kàddu gu mujj gi wax nga ko sax waaye comme ça tey nga ñaax ñi nga xamante ni yàlla jot na leen a may xam-xam ngir ñu mën la jàppale ci sa ñaari doom yi nga xam ne ñu amee feebar. waaw sama ñaari doom yi daal képp ku ma ci mën a jàppale rek nga jàppale ma te yàlla tax sonn naa si torop ku ma ci mën a dimbali rek dimbali ma yàlla moo lay fay ci barke Mouhamed. borom kër gi délai ñaata la lay jox. délai bi dafa ne ma moom am naa 5 mois te fayu ma léegi suñ indi huissier mu génne sama bagage si biti alors depuis weer bële man maa si nekk rek di négocier ba tey waaw. ok jërë ngeen jëf yal na leen yàlla fay yal na yàlla yàggal seen taxawaay.